ñu daw ñëw ci li xew ci réew mi ñu ne Cheikh Yérim Seck grand xanaa da ngeen di fàtte ne 2019 après élection bi deal bi waree tegu mooy waa ji nii booy bii nii dafa sopp booy bii nii ngeen xool ko ci baati nag yëpp ñu ne leen booy bi mooy remplacer Macky Sall premier business bi ngeen monté dossier bi jàlloon na wala jàllul ndax man moom heureusement que depuis plus de 4 ans maa ngi toog ci dossier terrorisme dem ngeen Adji Sarr ak dem ngeen fu nekk ñëw fekk si ma si terrorisme dem ngeen ci portable fekk si ma sama terrorisme foo leen munti dem fekk si ngeen ma sama terrorisme te terrorisme boobu ñun sénégalais yi bu ñu nalawee mooy yóbbu Sonko 2034 code dossier terrorisme bi du lu bees togg bee yàgg Cheikh Yérim fàttaliku leen yéen sénégalais yi ñoom ñoo leen ne woon Sidi Ahmed Lo Ahmed Khalifa Niass mos na ko wax mais pas Ahmed Lo moom mooy financé Ousmane Sonko ay salafiste lañu ay forces étrangères lañu wala da ngeen di fàtte loolu yéen tam jékki-jékki ñu gis Ahmed Lo xuloog waa kër Ousmane Sonko ñu jaaxle Imam Alioune Badara Ndao am na loo xam bu ko signé woon bii heure bakkanam dund na saa projet Sonko bi du tey de Imam Alioune Badara Ndao am na loo xam bu ko signé woon bii heure bakkanam sauvé na kon bii heure tam sànq nañu Sonko ci affaire salafisme Abdou Khadre Diokhane lu bëri waxoo ko ci télé bi ndax maa ngi ak sa procès verbal lu bëri waxoo ko ci télé bi ay gor pire man ñooñu laa nangu ne ay jullit lañ Cheikh Omar Diagne li nga xam ëpp li ngay wax ci télé bi aywa ñàkk sacrifier Sonko moo la bàyyi ci kaso bi ah Abdou Karim Gueye li nga xam moo ëpp li ngay wax ci télé bi mais nag projet bi kenn rek moo taxoon mosuma nangu wax ci projet bi mosuma si nangu wax nee naa leen daal terrorisme lañ koy tëjee terrorisme lañ koy sacrifier point kenn nangu ko gëm yegg si na léegi nag naka lañ koy exploiter yan solution la ñuy am pour génne ci lii est-ce que élection moo ñu ciy génnee gaw ma ne élection moo ñu ci génnee parce que togg bi moo rëy togg bi dafa rëy togg bi bu doon commencé wul ci suñu tarixa yi ma xam ne du ñor bu doon togg bi France yëgu ko ma xam ne du ñor bu doon togg bi Amérique yëgu ko ba yenn opposants yi dem fi Maroc négocier ma xam ne togg bi du ñor bu doon roi Mohammed VI waxtaanul ak Ousmane Sonko ba bëgg a waxtaan ak Macky Sall ba tàcc leen togg bi du ñor bu fekkoon Umbaalo waxtaanul ak Ousmane Sonko xam force am xam faible am xam ne kii du def dara coow lay fi nekk élection la bëgg a am togg bi du ñor Umbaalo tëb na pour fédération bëri dugg si na tëb bu fa desee rek Moussa Fall moo ko fa bàyyi démb si laa def live gars yi tëbal ko xam naa bu baax lu may wax Ousmane Sonko ñun bu ñu seetaanee ñu sacrifier ko parrainage man li ma wóor ba wóor le 11 lay jeex kon procès le 12 moom sama waa ji ça ne me regarde pas man xam nga lu ma xam xeex le 9 Ousmane Sonko bokk ñu dugalal ko ay parrainage am le 11 ñu ne Ousmane Sonko déposé na candidature am loolu laa xam mais procès le 12 fekk parrainage xeex non fekk parrainage jeex yéen tam gars yi procès boobu non ce n'est même pas la peine de faire une publicité kooku kenn xalaatuma ci wax procès boobu sama yoon nekku ci procès boobu xooleen buñ ci condamné woon Ousmane Sonko 20 ans woo ak buñ ko acquitté moo ci yem xam ngeen lan moo ci garaaw parrainage jeex na le 11 mooy dernier dépôt yi c'est que yéen Sénégal xam nga ñàkk déggu code dafa complexe ci politique bii ñu toll nii maa ngi gis depuis suba grand yi enfin grand procès am na le 12 kon balaa le 12 janvier dinañ xam ne xew muy yéen kuy dem conseil constitutionnel da ngay déposer parrainage ji yéen it gars yi soyons raisonnable affaire bi système la da ngay signé jàll signé woo doo jàll c'est simple da nga tu signes tu passes tu ne signes pas casse-toi c'est simple
ngeen naan ma procès le 12 te parrainage di jeex le 11 waaye gars parce